Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ci arène nationale drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue le Don King de l'arène ci lay féetee 30 ans ci lamb ji depuis 1992 ba 2022 Gaston mi ngi bégal amateur yi. cey le 1er janvier ca arène nationale ba ku yéex doo am place li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombé les 30 ans de Gaston Mbengue. mbokk yi lamb jaa ngi noonu nag en live lay doon pay per view ci seen affiche.com yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 €. boo xaaree nag ba bés ba mën na laa dikkee 14,99 €. les codes seront disponibles via dièse 144 dièse wala dièse 1234 dièse pour yéen ñi nekk Sénégal. code bi nag 5000 francs dong lay jar ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan lamb ci en direct. salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV Pape ba léegi rek ñu ngi nag ni ko Modou Mbaye di waxee le numéro 1 des promoteurs muy Fallou Ndiaye Fallou Ndiaye tëgg nag journée bu am solo waaye nag avant dara rek dañu koy nuyu dalal ko ziar ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV sëñ Fallou borom tur bu sell bi ñu ngi lay ziar. waaw mais Boucar ñu ngi lay fay bu baax di am mbégte ci dalal bi ñu daal di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan luttetv.com di nuyu Buzz Pro ñoom Lamine di nuyu Papa Ndiaye Mohamed di nuyu équipe bu Buzz Pro bi yëpp ak waa di waaw Boucar waaw non man maa ngi ci biir équipe bi ci laa bokk équipe bu Lutte TV moom maa ngi ci biir moom waaw Buzz sax mënu ma cee génne mais di am mbégte bu baax ci dalal bi ñu dalal tey nag vraiment pour ñu waxtaanee lamb. pour ñu waxtaanee lamb waaye nag avant dara dañuy njëkkee rek ci li nga xamante ni moo fi ñu gënoon waral teewaay bi muy maanaam tey remise de drapeau boo doon amal tey ak le maire Mame Mbaye Niang ñu ko mën a waxee tey muy nag lu raar tuddee kilifa bu toll noonu tey bés mu nangu sax ngi ñëw pour nga mën ko def remise de drapeau waaye tam nangu parrainage bi te yaakaar ne waxtaan nañ si ak moom tey lu tax le choix de Mame Mbaye Niang. waaw xam nga tey Mame Mbaye li tax ñu def choix bi ñun Boucar duñ def ci choix koo xam ne nii buñ la bëggee gis duñ la mën a gis dañuy bëgg bu ñu def choix ci nit rek day nit koo xam ne nii koo xam ne heure bu ñu ko soxlaa gis ko heure bu ñu bëggee waaw nit ko accessible nit koo xam ne tamit dafay xam ne li nga ko tuddee neex na ko wala ñor na ko wala xam gëdd bi ndax souvent boo xoolee ñun duñ tuddee drapeau koo xamante ni amuñu cofeel ci yow wala amuñu gisuñu gëm-gëm ci yow ndax tey yaakaar naa tuddee drapeau dafa yomb mais nag tuddee ni drapeau ba pare mu nungu laa déglu nungoo toog yow nu nga wax ak yow dafa am importance te yaakaar naa loolu mbégte la ci ñun Mame Mbaye di nit ku baax du jànjee ko président amateur bi ñu boole moom it di nit ku baax di ko nuyu wax ne lépp moo ko faciliteel te lépp moo ko yombal Mame Mbaye nag yaakaar naa bi muy nekk ministre de la jeunesse ba tey ñu ngi am bébét yooyu ci moom vraiment xam ne nit ku baax la xam ne nit la koo xamante ne nii ku fonk askan wi la ku fonk ndaw ñi la ku fonk jeunesse bi la moo waral tey suñu suwaa ñu ne nañ ko sargal delloo ko njukkal ci moment bi mu ko soxlaa nag ndax moment bi ku ne xam ne day xëccoo maire Dakar te ñun lu ñu war a def en tant que jeune jàppale ko fexe ko dooleel ba li muy séntu yàlla yombalal ko mu mën cee jot. yàlla yombalal ko mu mën cee jot nga tuddee ko nag bés bu rëy bés bu am solo te journée Fallou Ndiaye moom kenn du laajte ni muy mel tey xanaa rek laajte maanaam lan moo si nar a yokku rek tey côté innovation ambiance ak yeneen ak yeneen. waaw bis bi moom innovation yi na bari ndax dèjà dégg nga léegi ñoom li ñu wax ñoom ne il faut ñun di cosaanu léwu kon yaakaar naa dañ ci yokk ay gumbeek ay ndaw rab bi nag lépp na ñëw ci làmb ja séeréer tamit ku ne xam na ne Momo dina fa ñëw ku ne xam ne tamit Ndeye Fatou dina fa ñëw pour ambiance bi ndax lambu ambiance la ku ne xam ne ne bis bi tamit toll na foofu ndax Vieux Dacia ak Youssou Ndour bu Lebu gi ku ne xam ne ne ay champion lañ fi ñu nekk ñu leen di Baye Ma Ndiaye ak Boy bis mi ñoo xam ne combat la xam ne ni amateur yi dañ koy xaar bu combat bu rëy indi yeneen espoir yoo xam ne ni espoir yu ñu xam la mooy bis boo xam ne daal Boucar bis bokk na ci bis yi ñu gën a fonk nag ndax bis bu ne dañ koy fonk waaye biir fonk nañ ko bu baax a baax bu ñu jógee foofu Boucar ñu ngi jëm le 20 février incha allah Iba Mar Diop dañuy delluwaat Iba Mar andi Mor Kankang ak ki nga xam ne mooy Dab Daan jël yeen espoir boolewaat leen fa bu ñu jógee foofu ñu ngi jëm le 20 tamit le 27 février incha allah ci la ñuy def Ada Fass ak Jokkel ci la ñuy def Caatu Yaraax bi légère ci la ñuy def Sokh 2 Bekaay 2 ci la ñuy def Tony Junior ak ki nga xam ne mooy Kële Tony Junior ak boy bi waaye. condition bu Kër Mbir ñu ngi koy booleeg booy bi Jackson 2 ci lañ war a bëre vraiment am yeneen espoir yoo xam ne nii ci armée 2 ak booy bale Seck Ndaanaan bu Yoff am yeneen espoir yoo xam ne daal vraiment ñu ngi leen ci nañ ci dugal di bis boo xam ne bis buñ fonk lay nekk bis bu rëy lay nekk ànd ceeg Buzz Pro ànd ceeg waa PPV bi yëpp ndax yaakaar naa bis boobu PPV lañ koy def
di ay innovation yoo xam ne daal ñu ngi koy waajal yoo xam ne nii incha allah buñ paree rek Sénégalais yi lañ gën a kontaan dañ gën a bëgg. en tant que promoteur nag jamono ji nag li lëmb làmb ji mooy maanaam violence bi ñuy gis te yaakaar na ne violence moom baaxul si dara rawatina nag tey làmb tey ban appel nga si lancé. waaw non violence moom comme ni nga ko waxee violence benn baaxu ci amul benn violence boo xam ne dañ koy rafetlu wala dañ koy baax mais di wax booy ñu gën a dal di wax ñu gën a tey na xam ne làmb fair play la fo agréé la ñëpp sénégalais lañ ndam li du génn Sénégal ba pare du soree ndax boo xoolee ay Pikine Guédiawaye Parcelles Fass Médina yooyu ñooy bëree kon boo xoolee ñëpp ñuy bëree ñoo tay moo leen séparé kon nañ xam ne lii fo la agréé la te ay doomu réew mi ñoo koy def bu doon dañoo génn réew mi nag di football yi feneen wala ñuy bëree ji feneen mën nga ne tey au moins mën naa am sax xëccoo wala lii mais lii ci biir réew mi la ñooy mayante xaalis na xale yi xamee ne lii sport gagne-pain la ñooy mayante xaalis buñ ko yàqee dina bari ñu yàqal te waruñoo yàqal ñooñu ndax ay champion ñoo fi nekk yaakaar ci làmb bëgg làmb ñooñu kenn waru leen a yàqal. am na combat bu rëy bu taxaw nag diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier tey mënuñ dalal acteur u làmb bu toll ni yow tey te waxtaanuñ si rek sa xam-xam Balla Gaye 2 Bombardier. waaw combat bu neex la combat bu rëy la ndax yaakaar naa ku ne gis na seen premier combat ni mu demee woon Balla ne wérul woon te bii jàpp naa ne ñëpp neen Balla wér na kon dañuy xaar Balla comme wér na. mu ñëw def lu bokkul ak li mu defoon ndax gis nañ ne bi passé yomboon na trop ci côté Bombardier kon Balla war naa mën a jaar ay matuwaay ba nga xam ne nii comme wér na bii du yomb ci moom. dafa mel ni moo ko yóbboon gàddaay sax. waaw moo ko yóbboon gàddaay mais nag bii nag combat tactique la ndax Bombardier dafay champion di ndaanaan c'est-à-dire Bombardier neex sa bëree la ndax ni mu toll la bindoom waaw neex sa manœuvre te Balla dafay bëgg bu arbitre bi soufflé mu attaqué dox sa kaw te Bombardier mbër la boo xamante ni du mbër bu ñuy attaqué dox ci kawam noonu c'est-à-dire lépp looy def rek. lu xel mën a nangu la war a nekk mais su fekkee da ngaa bëgg a ñëw pour jaay rek benn coup donc boo ko jëlee doo bëree. si journal bi tey de moom Bombardier nee dafa bëgg a gën a marqué histoire am tey ci làmb tey kon dafa mel ni combat bi jaral na ko. non combat bu ko ñor la ndax dafa may enjeu yu ci nekk Balla Gaye cee perte papaam perte ci ki nga xam ne mooy père Balla Gaye mi nekk entraîneur am Bombardier perte magam bi nga xam te ni moo ko daan ànd di ko defar lépp ku ci ne tey waa perte quoi dem fële MMA bu metti tey yooyu yëpp Bombardier dajale ko Balla Gaye dajale moom it yëlee kon combat la boo xam ne ku ci ne am na enjeu bu ne sa ginnaaw boo xam te ni soo sañoon ndam nga yóbbuwaale pour soulager say mbokk. kon looy tëjee rek seen si Lutte TV. waaye di am mbégte rek di wax ne Lutte TV liggéey bi am na solo ay jàmbaar ñoo fa nekk ñu gën a jàpp gën a góorgóorlu rek incha allah dina baax ndax vraiment site la boo xamante ni mu ngi woy baaram bu baax te bi mu ñëwee ci làmb ak léegi day yokk mais wàññiwut kon dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën a yokk yëf yi gën a yokk matériel bi ba yëf yi gën a yaatu ba nekk télévision bu mag ci réew mi. ñu ngi lay bëggee. merci jërëjëf. Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue le Don King de l'arène ci lay féetee 30 ans ci lamb ji depuis 1992 ba 2022 Gaston mi ngi bégal amateur yi cey le 1er janvier ca arène nationale ba ku yéex doo am place li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombé les 30 ans de Gaston Mbengue mbokk yi lamb jaa ngi noonu nag en live lay doon pay per view ci seen affiche.com yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 € boo xaaree nag ba bés ba mën na laa dikkee 14,99 €. Les codes seront disponibles via dièse 144 dièse wala dièse 1234 dièse pour yéen ñi nekk Sénégal. code bi nag 5000 francs dong lay jar ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan lamb ci en direct. Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale drapeau El Hadji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue le Don King de l'arène ci lay féetee 30 ans ci lamb ji depuis 1992 ba 2022 Gaston mi ngi bégal amateur yi cey le 1er janvier ca arène nationale ba ku yéex doo am place li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombé les 30 ans de Gaston Mbengue mbokk yi lamb jaa ngi noonu nag en live lay doon pay per view ci seen affiche.com yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 € boo xaaree nag ba bés ba mën na laa dikkee 14,99 €. Les codes seront disponibles via dièse 144 dièse wala dièse 1234 dièse pour yéen ñi nekk Sénégal. code bi nag 5000 francs dong lay jar ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan lamb ci en direct.